Assalamualaikum guys, saara naa leen na ngeen def na ngeen yendoo ba am ngeen jàmm. Tey dañoo bëgg a ñëw ci benn logiciel, maanaam tey par exemple soo demoon YouTube da ngay gis ay publicité da nga koy gis téléphone, wala publicité di jékki-jékki di ñëw yooyu noonu. Léegi dañ leen jox benn application, li ma ko doon utiliser tax, benn application bu AdGuard boobu da nga mën a boo ko activé dana mën a protéger publicité yooyu di ñëw. waaw AdGuard léegi nan ko daal di installé. léegi moo nekk nii, léegi xaaral mu installé wu. waaw léegi bu installé pare da ngay def ouvrir. bu defee ouvrir am na lu lay njëkk a wan, léegi ko moom koy côté. gis nga léegi nga ñëw ci suuf fi ñu def créer, foofu ngay appuyer. soo appuyer foofu nga xaar tuuti mu ñëw. léegi daf lay indi lu mel ne saaru VPN. gis nga VPN bi tàkk na léegi moo nekk nii. yi am na activation, mais des fois dañuy xaw a fàtte tuuti, mais fii am nañ activation. lii ñoo ko def noonu rek, loolu neem nekk weex lu nekk noir, yooyu noonu moo nekk noonu. système booy télécharger mu demee noonu. daal di gis automatiquement mu bloqué ay publicité yu bëri. des fois nag da ngay defee di ko taal ak a fay ak yooyu yi moom boo ñëwee nag léegi day ñëwaat tekkat fii ci kaw. boo xoolee moo nekk lu xonq, léegi da ngay ñëw fii soo bëggee di ko taalee fii nii. boo ñëwee da ngay def sa programme prêt. léegi bii fii laa koy programme, beneen bi beneen bi laa koy programme. voilà ma def terminé, nga xam ne saa yoo ko bëggee taal fii nga koy taalee, fii ngay fay. damaa xamul yëpp dana ko nangam déet, waaye fii nga koy taalee di ko fay. boo defee nii gis nga, boo taalee doo gis benn publicité mu wàcc. fii nga koy fayee, boo ko fayee tuuti da ngay daal di gisaat publicité yi ñëw. mais YouTube ni ñaare boo dee connecté sax da ngay gis ne publicité yi jékki-jékki daal di ñëw di xantaalu bari lool. gis nga toujours benn publicité. moo demoon YouTube comme noonu tamit. bu dee YouTube daal ma xool ba lay indi. gisaguma fi benn de.
xool moo ko fayee ba xam. des fois nag dañuy jékki daal di ñëwandoo noonu rek lañ koy installé daal. waaw gis nga boo ko fayee gis nga publicité yi ñëw lii publicité la mooy yu son yi ngay seen yi ay publicité la boo ko taalee léegi naa ko taal def duggaat yu son yooyu foofu gisee publicité mais du la yàq dara bu ñëwee sax du la yàq dara mais des fois boo dee télécharger dara da koy dindi gis nga day dindi publicité automatiquement léegi gis nga naa ko fayaat naa duggaat ci YouTube bi nii ñu xoolaat ba xam comme ça tey ñu xoolaat nga boo fay rek gis nga daa fay rek gis nga bu ma duggaatee damay gisaat publicité yi daal mooy son yi ngay seen yi du son dool mooy publicité yi gis nga takkaat dem na gis nga boo xoolee activation yi rek bii mooy bloqué publicité yi daal